noonu le grand champion ak poulet Bro di Casa Boy Baldé ndeysaan ci Sébikotane gis naa fi Thiatou Kër Mousso Yaro Ba Boy Baldé numéro 2 ndeysaan waaye ñu ngi ziar Papa Serre ba kii combat bi samedi la te fee ca stade Ngalandou Diouf ndeysaan Brodé bi noonu ndeysaan waaye Brodé waay open presse ñu waaj combat bu mag ñu am samedi stade Ngalandou Diouf boog Papa Yada bu ndaw wala Papa Yada numéro 2 waa kër Moussa ñoo ko daan waa Sébikotane tous baa ngi noonu waaw baa ngi noonu ñoom ñooy tous waa ndeysaan waa doomu Sébikotane ak daaw ñoo ngi ko woote tey ci bayal bi waaw li fas waaw waaw Boy Baldé ngi noonu le grand champion Boy Baldé Thiatou Kër Mousso Yaro Ba Boy Baldé numéro 2 waaye ñëy Bro bi moom bu ko neex lay fekk waa xam nga ñu noonu waay tàcc leen waay waay kooku doomu Sébikotane la waaw
waa dimanche ndeysaan na ngeen teel a jóg samedi teel leen loxo yi ci kaw xana naa ko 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 moo war a bëre samedi samedi te ngeen kala du juuf kon bëre sama ngi noonu ak asiko yi ndeysaan c'est un grand champion Brody Papa Yade numéro 2 la war a dajeel Tëngéej
léegi Mborodi combat bi li ci des bareetul tey la jeudi vendredi moo dox ci diggante bi ñu dëgmal samedi ci kàttanu yàlla ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna mbokk internet yi ñu wax ñu wàccaay bi ak préparation bi fan la toll. aja Pape joxal ma ko. waaw ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yéen bi sant sama ñaari waajur jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama mbokk àndandoo yi di sant sama xarit yi di sant sama paa yi sama maire yi ñëpp waa Escale Daaru Salaam waa Coxo Yéba xam nga bàyyi ma kenn waa Kër Mousso xam nga waaye man ñëpp xam nañu doomu Casamance laa juddoo Casamance laa yaroo waaye man sama lépp sama kutaan la surtout rawatina waa Escale lépp lu may am ci Escale laa ko amee maa ngi sant autorité yi di sant monsieur le maire di sant adjoint maire di sant ñi may bokkal liggéey ñëpp ñi mel ni usine Olam waa Losek présentation baa ngi fii ki mel ni El Hadj Wade dafa ñëw représenté sama gars yi nekk usine Olam di sant tamit sama waa Banta Fuladu ki mel ni Juma tamit mooy représentation waa Banta Fuladu di sant sama waa écrit ñëpp ñi mel ni Pamacer Pa góor gi père bi tamit père bu baax la daa sonn ci gars yi père Ngagne Fall xam nga di sant ñi mel ni Baye Mor Lo di sant ñi mel ni tamit Amendooy xam nga adjoint maire maa ngi ko sant di ko gërëm ñi mel ni Ndiasse ñoom la wuur yëpp ñu ngi fii xam nga ñu am su kii ñu wax ça. léegi Mborodi. waaw damaa bëggoon ñu ñëw ci question yi man ak yow après si jeexantal bi ñu yeggale sant yi. waaw sa adversaire nee na la. troisième âge nga bu la jàppee di nga xam ne doole yamul. man nee naa ko yoon bi ma defar dama ko defar boo paree te man damaa bëgg a xaalis lépp xaalis bu ma mënta am lu dul xaalis la mu soolu ma ko. nee naa ko yoon bi may defar. adduna nag mu ngi ma déglu waxuma la Sénégal sax adduna mu ngi ma déglu monde entier. nee naa ko man yoon bi ma defar yoon bi may defar moom bu si ne la taxawal damay góor tànkam damay góor tànkam. Mborodi papa yaa ta ngay waxal de. nee naa ko moom. li ma moomee wax ji signature bi ndax li ma moomee wax ji. waaw. lamb ji tamit may bëre may door may daan incha allahu rabi. te man drapeau Sébikotane lay yóbbu. te man soxlu ma benn xale bu ndaw taxawaal ci dëkk bi jour combat bi. na mu ne mbër bu mag mooy xewle. te nag maa ngi woo ñëpp nag à partir de 10 heures à Escale bul gi fii ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw teew ñoom ne mbër di Casa moo xewle man doomu Casamance la waaye man sama lépp Sébikotane la xanaa leer na wala boo ko léegi Mborodi. waaw lan lañ ci mën a xaar sa diggante ak moom ci xeex wala ci bëre. barke Seydina Mohamed 1 minute damay xeex ak moom dans 1 minute bi xeex dina am bëre dina am jël dina am. ñama nga xeex ak moom. dans 1 minute laa la wax te li may wax nii barke Serigne Touba Mbacke ak sama ñaari waajur. la ilaha illallah nee naa ko man 1 minute laa ko may. 1 minute bëre dina am xeex dina am jël dina am 1 minute bu weesoo loolu amul rek man damay abandonné combat bi ma ñibbi Sébikotane. xanaa yéen loolu neex na la mais Mborodi. kii nii El Hadj Wade mi dinaa wax El Hadj Wade mi nee naa ko moom ay xelam dal. ndeysaan. ay xelam dal man aw ma li ma ci àdduna. ñëwal ci El Hadj mais Mborodi. waaw adversaire bi nee na à domicile la ci moom. dalay bàyyi nga ànd ak say mbokk mu duma la ba pare daal lay jox paas jox la yóbbal. man nee naa ko. dama soxla nag maire lébu yi pa lébu yi xale lébu yëpp ñëw ci stade. ñu yéeg si kaw tribune maa xam moom. arbitre bu ne door dagan na xeex dagan na rek dina leer xanaa. xeex dagan na ngay xaar. arbitre bu ne door dagan na bëre dagan na loolu dina leer nañ. mais est-ce que li ngay wax nii bu jour ba di nga ko jëfee. barke Serigne Touba Mbacke laa lay wax nii man aw ma kuma arrière incha allah rabi sama tànk gaucher bii. Mborodi doo arrière. ma ne doo arrière al papa Yassa. sama tànk gaucher bii. waaw bu naree fekk ci ginnaaw bi. la ilaha illallah. yàlla mu jëndam moom. mais ñoom waa Tëngéej xam nga lan lañ leen di jëwee. nee nañ waa Sébikotane ay tapet lañ mbër bu jógee Sébikotane ñëw Tëngéej dañ koy duma daan ko. waa Sébikotane mbëri nekk Sébikotane saa buy ñàkkee rek seen jom ak seen fit ak seen ñàkk arrière moo lay ñàkkaloo waaye di keesu yaafus fii yaafus amu fii ki mel ni Boy Sébi ku mel ni Boy Bade ku mel ni Oumar Citation lii toog satu bu amoo bu Sébi ñoo ñëpp ñoo may encouragé ñi mel ni waa écrit kii ñoom caat ñoom yaroo baax ki mel ni yaroo baax caat yaa yaroo baax nga xam ne ko moom góor ak fulla caatu Kër Moussa mu ngi fii Amé Ndiaye Laye Pythagore Boy Baldé numéro 2 sama ginnaaw ma dem Tëngéej booy bi dal man xanaa man amu ay ñaar waajur waaw waaw la ilaha illallah mais en tout cas
Kara léegi daanaka li ñu jërale woon ci waxtu bareetul comme daanaka combat bi li ci des bareetul léegi dañ lay bàyyi ngay woo say mbokk say supporter say am di jàmm ak tundu beeg li ko wër yëpp ndax samedi li ci des bareetul waaw lu des bareetul man su ma sañoon daal léegi ni ñu naan Galandé Diouf kon ko mu ñu démarré maa ngi sant Ousmane Pégé Police garam boobu moom a dafa mbër di sant am mii dafa sonn si man am waay kii dafa sonn si man ndeysaan te man xoolal su ma amee xaalis dama ko jëlee oto mais xam nga lu problème man li ma bëgg a mooy man li ma bëgg a mooy moom na déggal boppam rek ma soolu mu ñëw soolu ma arrière moom na taxaw rek may yor volant bi coup de volant yi maa ko yor ndeysaan yaa ngi ko baral te nee naa la safar gaana xaar ko ci virage bi Allahu akbar gaana xaar ko ci virage bi tey Marodi man yor naa jaar pol boo xamante ne bu nere taxawal sama kanam damay góor tànkam léegi kon ñu joxante rendez-vous ba samedi inshallah woon ñu la war a woon ñëpp maa ngi sant sama jabar rek man damaa bëgg sama jabar yaa ngi sant sa jabar sant sama jabar sama doom bi sama taw bi Mati Cissé ndeysaan sama seen waa kër ñëpp jabaru kii jabaru mag Rubi dafa noppi quoi ndeysaan waaw en tout cas ñu ngi lay jaajëfal maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax merci beaucoup xam nga man benn affaire am na est-ce que waa Sibikotane ñoom pare nañ pour ànd ak Marodi Casa ñu daam indi drapeau bi wala ñoom pare wuñu gars yi pare ngeen gars yi nee nañ pare nañ de waa Kër Moussa pare nañ ànd ak Marodi Casa wala pare wuñu ndeysaan en tout cas ñu ngi lay jaajëfal est-ce que waa Pout ñu mel ni Banque Fuladu est-ce que ñoom pare nañ pour ànd ak Marodi Casa wala ñoom pare wuñu gars yi nee nañ pare nañ mais léegi samedi rek pare nañ waaw man dina sam dara parce que pare wuñu dina sam dara dama bëgg balaa 10h 11h ñu mel ni yàlla wante ñëpp teew mais nag billet yi waaw billet yi 3 blocs la woon ñaare yëpp jar nañ benn moo des mais entraînement li benn moo des ak K537 la gars yi ñëw ñu mel ni dépôt waa dépôt sib ñu mel ni am ñu oboj ñu hélas dañu may defar drapeau boo xamante ne ñoo ko defar mais ñii ama seen fay man waa Sibikotane ama seen fay waa dépôt ama seen fay dañoo jënd 57 billets coup sur le coup mais benn bloc bi si des damaa ñaan waa Sibikotane jënd ko xale yi ndax am na loo xamante ne booy tout temps yi ñoo ko waaw Marodi Casa rek la ñu bëggee dëgg la mais tamit il faut ñu jàpp si billets yi waa Rio Events ñu jàppale leen damaa bëgg arène nationale gii deuxième journée bi ñu yóbbu arène nationale mais na fekk nag billets yi jënd nañ ko ñu amee ndooy ñu mel ni amee ndooy ñoom li Baye Morlo Pate 6 xam nga ñoom Mandaw 6 ñoom Mandaw kii Mandaw si ñoo ñëpp nañ jënd billet yi jàppale boy yi kaar yi gars yi dem man loolu la ñaan rek waa Sibikotane rek loolu laa lay ñaan kontaan nañ ci yow merci beaucoup Marodi rendez-vous ba samedi stade Galandé Diouf merci beaucoup jërëjëf Marodi merci jaajëf père ñëwal nii père ñëwal waaw ndeysaan père Ngañ léegi mun nga jox père Ngañ rek bu ko defee mu gën a sensibiliser ñu daal di tàggatoo père ñëwal père Ngañ ñëwal joxal père dem si moom rek ñu may ñaari kaar ndeysaan ñoom lay seen tamit il faut nga ñëw nga présenté wu kii sama doomi dee la dafa sonn ci man joxal père li mu wax yaakaar naa dégg nga ko lan ngay wax waa gox bi ñu waajal samedi inshallah waaw asalaamaaleykum yéen waa Sibikotane maa ngi nuyu seen sant waaw dafa nekk loo xamante ni nag làmb lañ wax te làmb bu ñu koy wax gox moo tax dëgg la te Sibikotane yàgg na bëgg sport parce que yaakaar naa ni loolu moom du ma ci parce que yàgg naa Sibikotane daal yàgg naa Sibikotane trop bu nekk def naa ko football naa fi bëri naa fi dëgg la fii mbappat mi nekkoon fii ci wetu maire bi bëri naa fi ba tey ndeysaan kii nekk seen doom dëgg la di Marodi Casa Marodi Casa maa bëgg yéen képp koo xamante ni yaa ngi Sibikotane ndeysaan surtout Escale ñu bëgg di koron ngeen di jàppale seen doom dëgg la di Marodi Escale man de wax dëgg yàlla am naa ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax jërëjëf parce que maa ngi yore fële ci tamit ndeysaan jërëjëf maa ngi ñoom suba ak ngoon da ngay sonn ci xale yi ndeysaan te man tamit wax dëgg yàlla tamit lii rek moom def la waaw jàppale xale yi ndeysaan dan maa jàppale ba ma retraité ba nga kon faaw ma jàppale xale yi dëgg la xale yi neex na jàppale ndeysaan parce que koo di yabal fi mu yam fa wax dëgg yàlla tamit neex na jàppale ndeysaan père damaa bëgg yéen ci fan yëpp ngeen di jàppale Marodi Casa jërëjëf daan ko ñibbi inshallah merci beaucoup père Pape joxal ma transporteur bi chauffeur dégg nga li saa waay wax pare ngeen pour kaar yi pare na waaw salaamaaleykum waa Sibikotane ñeen waa Escale waa kaar yëpp dégg kaar aussi ndeysaan li ñu wax waa Escale nag bés bi da mel comme bésu Boy Sébi ñu jàppale ko bëgg ko
ndax doomu dëkk bi la quoi. ndax bokk na ba pare yéen a ma gën a xam. ndeysaan da mel ni comme booy jour bi ñuy préparé booy bi rek. dañ ko préparé noonu waa Escale Daaru BC ñëpp ñu préparé gaar ak ñëpp Kër Moussa ñëpp ñu jàppale leen. kaar yi daal disponible na kaar yi. lépp day nekk ñaar doy ñëpp doy. ndeysaan lépp incha allah. merci beaucoup. ñaar day sant leen gërëm. jërëjëf taxawaay rek yàlla yàgg. merci beaucoup. dañ jàppale suñu bët la saa lay doon. rendez-vous ba samedi incha allah. Papa Serre merci beaucoup. jaajëf. waaw. Casamance lañ jógee ñu ñëw fii. ndeysaan. fekk fi ay nit. ñun tamit ñu war a tabax fii suñu cosaan. ak suñu aada. pour ñun tamit gars yi xam ne fan lañ jógee am na cosaan am nañu aada. dëgg la. ñu wane ko fii. ndeysaan association boobu loolu moo tax ñu créé ko. ngeen taxawal ko. te moom mii mbaroo di ci association bi la bokk. ci la bokk. mu dem foofu cëral ñu ci combat bi. ndeysaan. nañu am na combat. dëgg la loolu moo tax ne ñun tamit ñu ñëw teewal ko. te incha allah bi si combat bi association Banta Fula bi dinañ ci ñëw ak doole. la ilaha illallah. waa Pout nee nañu combat bi seen combat la du combat sebi de. waa Pout moom nee nañu seen combat la. la ilaha association Banta Fula bi ñu xamal leen ne kii jàmbaar la. dëgg la. te waa sebi nu ma leen ñaan ngeen jàppale ko. ndeysaan dëgg la. ngeen jàppale ko bu baax. Bro di Casa. wax si waxu ticket yi. mbër amul lu dul ticket yi. dëgg la. parce que mbooloo mi muy yóbbaale moo koy may fit. wallaay ndeysaan moo koy may lépp. ki lañ koy respecté tamit kon soo leen buggee ñu respecté ko jënd leen ko ticket yi soo leen buggee mu respecté ko ànd leen ngeen gunge ko na ñëpp génn. ndeysaan surtout jeunesse bi parce que moom soxla. dëgg la. jeunesse bi nañ ko jàppale ñun jeunesse bi nañ jàppalante. ndeysaan ñu xam ne loolu moo ñuy yóbbu suba ñun la suñu bàyyi dégg naa benn femme mu fi naan moom fii la daan bore. dëgg la moo ngi. mu ngi noonu léegi presque moom instant bi ni ana doole bi. mi ngi gunge xale yi léegi tey ñun la. ndeysaan léegi moom la woon. léegi ñun tamit kii nañ ko jàppale. ndeysaan xam ne bu demee rek dina yóbbaale dëkk bi. jërëjëf loolu dëkk bi lay instant bi la porté de. merci beaucoup moom la yor. voilà maa ngi leen jaajëfal. ndeysaan maa ngi wuyoo si turu Moussa Diawo. wasalaam. merci beaucoup Aïcha. merci beaucoup kontaan nañ ci yow Aïcha sànni ñaari kàddu. waaw di ko déggee ñëpp. ndeysaan ñëw di wax ni kii mbëroo di mën naa am ko de parce que mbër la moo xamante ni mbër bu am ginnaaw la mbër bu am jàpp la Rio Events nag ñëw dëggal ko première édition suñu sañoon sax day signé ak Rio Events du contrat boo partenariat ndeysaan mu gën a yaatu dëgg la parce que kii bu jógee waa Sébi jóg waa Casamance jóg waa Pout jóg waa la ilaha illallah ñëpp jóg waa Kër Moussa ñëpp jóg doon yi xam nga ñëpp bàyyi seen nit ndax moom moo toll noonu quoi ndeysaan ñi koy ñaanal nag ndam bi sedd guy merci beaucoup di ko béggee bu baax a baax ndeysaan jërëjëf am na solo